chers internautes yu KS TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax dal leen ak jàmm ci xibaar yi tey ñu dooree ko nag ak li nga xam ne moo jëm ci conseil des ministres bi nga xam ne nag mi ngi doon am niki démb kàddu yi nga xam ne nag njiital jëwriñ Ousmane Sonko daal dina koy xamle ci boobule conseil des ministres mu jëm nag ci kon ñeel daggu garab yi nga xam ne ñu ngi koy def yenn ci ay gox-goxaan ci fi nga xam ne moo di ci réew mi gannaaw ci noonu nag moom Ousmane Sonko mu xamle ne kon dinañ ci jël daal ay mesures mbaa sax ay matukaay ngir nag daal di dakkal li ni mel gannaaw bi nga xam ne nag kon dafay indi ay jafe-jafe ñeel wàllum environnement ba sax lu jëm ci wàllum écologique moom Ousmane Sonko nag loolee la daal di xamle dem itam bay xibaar ni kon dinañ amal nag lu yàgg dara ab ndaje interministériel daal boo xam ne moo jëm ci boobule dossier ndax nag jàpp na ni li ni mel nag faw ñu daal di ci taxaw saa si tembe waaye itam jëm daal di saytu lu jëm ci wàllum ressources financières yi muy nag la mu daal di xamle ni ki démb fi nga xam ne moo di ci conseil des ministres desandi nag ba tey ci wàllum conseil des ministres boobee jàppale ne nag police nationale am na nag njiit lu yees gannaaw nag nomination boobee ñu def démb kiñ fa daal di tabb nag moo di contrôleur général Mame Seydou Ndour nekkoon nag directeur de police de l'air ak des frontières ki mu daal di ut nag ci bopp police nationale bi nag moo di général Seydou Bokar Yàgg moom Bokar Seydou Yàgg nag mu daal di koy appelé ci yeneen ci fonction ba tey bu ñu sukkandikoo ci communiqué ñeel conseil des ministres bi nga xam ne nag fësal nañu ko démb ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai atum 2024 xibaar yi ba tey nag ñu daal di ci wax coowal affectation générale Kandé mi nga xam ne nag ma ngay daal di jur coow ñu affecté ko fi nga xam ne moo di New Delhi comme attaché militaire boobule affectation nag wéy di jur coow waaye bu ñu sukkandikoo kon ci ay xabaar mu mel ni ab décret boo xamante ne ni ku fi nekkoon jiitu réew di président Macky Sall moo ko xaatimoon ndax itam démb lañu ko daal di fësal bi tax nag ab général ñu mënu ko rek daal di nommé ab attaché militaire ci article 15 nag moom président bi nag daal di boobee décret daal di abrogé décret numéro 80 bu ñetti fan ci weeru octobre atum 1980 moom rek mooy daal di ñëw mbaa sax gën a leeral ci lu ñeel statut particulier waaye nag bi nga xam ne mooy définir wàllu mission attaché militaire yi fi nga xam ne moo di ambassade du Sénégal nekkee nag kon ca biti réew xibaar yi kon dañu koy jeexalee ba tey ak ñi nga xam ne daal ñoo di ay way taskatu xabaar te ne rek daal di leen convoqué gannaaw directeur de publication bu la Tribune nag keneen koo xam ne nag woolu nañu ko mooy bu journal bi lee di Le Quotidien ñoom nag ci seen page Twitter nag la ñu daal di fësal boobule xibaar di xam ne ni seen directeur de publication di Mohamed Gueye moom nag nañu daal di convoqué ca gendarmerie niki ëllëg ci aljuma mu war a nag dem wuyu li ci daal di am nag mooy kon yooyee convocation nag dafa daal di am gannaaw bi nga xam ne ñaari xët yëglekaay yooyu yëpp di la Tribune ak nag kon li nga xam ne nag moo di Le Quotidien dañoo daal di xëy daal fësal ay information yoo xam ne jëm na ci coowal affectation bu général Kandé ca Inde yooyee xibaar nag ñu daal di koy wasaare tax nag kon bu dañu daal di leen rek convoqué kon ëllëg la ñu war a dem wuy ci mbokk yi fi la ñu yem ak yéen ci xibaar yi tey li gën a fës joxante dig daje ëllëg ci yeneen ni xibaar laata loolu way leen di abonné suñu chaîne KS TV ngir dara bañ leen a rëcc ñeel xibaar yi ci réew mi waaye itam ci biti réew jërë ngeen jëf